Asalaamaaleykum mbokki internet yu Wassare célébrités dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp la ñuy jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex gannaaw ba coow li bare jógee si kii di Wally Seck ba mu solee daal yi nga xam ne nii ay multicolore la ñu bëri jàpp ni peut-être à chaque fois mois de juin bu jotee borom ñaari tur yi ñoom loolu seen mois la kii di Wally Seck day di dimbali ñu bëri tamit daanu si page boobule wala tamit ñu bëri mën nañ wax ni daal di juum si loolu le parce que daal yi mu soloon keroog ba kii di Bijou invité ko si émission boobu ñu naan confrontation sénégalais yi ndekte ñoom xooluñ lu Wally sol wala xooluñ lu Wally di wax waaye seen bët yëpp fu ñu ko tegoon mooy lii di daal yi wala sax du wax sénégalais yi mais peut-être ñi nga xam ne nii yàkkamti nañ Wally Seck génn bañ ni lii la sol wala lii la warul sol si ginnaaw nga ñu bëri commencé di ko critiquer ku nekk naan day doole borom ñaari tur yi waaye moom mu ànd si patt bi maanaam tontuwul kenn ku tontu ñëpp nan mooy kii di Abba No Stress ku xam Abba xam nga digganteeg ak kii di Wally Seck mun nañ wax ni démb si compte Cinnabon la toog ay booru maanaam 22h 23h daal di jël lii di dàll kii di Wally Seck bi daal di koy teg daal di koy photo def si marron jaune bleu daal di si bind wedd du ragal c'est sa der la merci WBS ça veut dire Wally Seck mu mel ni tuuma yi nga xam ne nii yëpp tegoon ak si Wally Seck dara amu si dem nañ sax ba waa Jamra di def point de presse wala di wax naan ñoom instant yi waxu Wally Seck dañ si raxasu ba set parce que ñoom man peut-être je ne sais pas mais dama jàppoon ni xooluñu woon bu baax a baax daal biile et waxoon naa ko samay biir wax newoon naa leen carrément jour bu ma déggee Wally Seck sax si biir émission bi peut-être mu ngi doon junj Sénégalais yi parce que moo dafa mel ni fu mu toll nii dafa xam bu baax a baax Sénégalais yi neen leen daal fu mu ko jëlee fu ma ko jëndee bitig bi ma ko jëndee dafa am kilifa bu mag bi nga xam ne nii fekk naa ko fa muy jënd ay dàll moom tamit mu naan ko sax est-ce que kii nii est-ce que Wally fii nga jëndee dàll mun ko waaw mun ko ok si biir waxam sax la kii di moom moo wàdd sax daal di koy di ko simili maanaam naa ko tur bi mu ngi commencé M waaye moom sant bi moo ngi commencé F ñu bëri tamit xam ku muy wax donc nga xam ne ko kilifa la te kilifa bi nga xam ne nii du dugg n'importe quelle boutique wala boutique bi nga xam ne nii dina am képp koo xam ne nii day dimbali wala day jàppale ñii di borom ñaari tur yi foofu rek wax bi waroon dafa close wax bi waroon dafa jeex mais Sénégal yi dégg woon loolu yëpp mais lu ñu gën a dégg mooy lii di Wally Seck ñu ngi koy wax mooy maanaam multicolore yi nga xam ne nii sol na ko mu mel ni Wally Seck amati na ndam si yenn yi nga xam ne nii à chaque fois ñu koy critiquer mbokk internet yi Wassare célébrité ni la indi leen tey seen biir bi K sur le plat comme d'habitude K yëpp la ñuy jël dafa léegi sur le plat ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Mohamed Rasoul. N'oubliez pas de vous abonner sur Wassare célébrité. Ciao.